ak liggéey. Aziz a ngi noonu sol jàllaabeem bu weex di ñëw ci li nga xam ne moo nekk. Aziz a ngi noonu Aziz a ngi noonu Aziz a ngi noonu ndeysaan. Aziz ñoo ngi lay nuyu. tey da ngaa ñàkk ki nga xam ne mooy sa waajur nga ñàkk koo xam si ni da ngay faral di wax ci ay kàddu naan Gaston suma papa la Makan suma frère la boobu ba léegi ñoo ngi lay gis ngay def nga nekk nit koo xam ne yaa ngi boole te yaa ngi defar te si nga xam tey ba nga yëgee nouvelle bi Aziz tey yaakaar naa ne am nga lu la métti trop waaye am na mbégteel trop. waaw comme ni ñu koy waxee rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di am naqar ak tiis rek ni ko Sénégal yëpp amee ni ko njaboot yëpp amee ku ne xam na tey ki ñu ñàkk muy suñu papa Gaston Mbengue Salif ñëpp xam nañ suñu relation ak moom comme ni ñu ko daan faral di waxee rek moom suñu papa la en dehors de mu nekk suñu papa suñu xarit la woon suñu confident la woon suñu conseiller la woon suñu partenaire la woon yàlla moo ma booleeg moom ñu amoon des relations yu profondes ba ñëpp xam ko muy njabootam ay jege ñaaleem ak ñëpp xamoon relation bi ma am ak moom kon tey mun naa ni man bokk naa ci ñi nga xam ni ñu gën a ñàkk lañ mais ñu sante ko yàlla rek xam ne àdduna ak loolu ñoo ànd macha allah. tey askanu làmb ñàkk nañ ku dëggu ñàkk ku baax koo xam ne ku ko xam ko ci dëggu. waaw Gaston moom il est multidimensionnel xam naa ni nit ñi dañ ko gën a xam ci làmb rek mais c'était un acteur de développement un opérateur économique koo xam ne ko amaloon réew mi njëriñ la ci secteur yi nga xam ne yëpp daf ci daan évoluer yàlla moo def làmb lañ ko gënoon a xamee mais il était dans beaucoup de secteurs Sénégal yëpp ñàkk nañ Sénégal yëpp xam nañ ni c'était une personne valeureuse nit ku amoon njëriñ la ku amoon importance la yàlla moo dogal ni nag moom dafa nekkoon nit ku dëgg ku ko xam-xam ko ci dëggoom ci rigueuram ci nit ku mën a défendre ay position kon boobu ñu ñaanal ko yàlla rek yàlla xare ko àjjana yàlla moo ñu ko joxoon moo ko jël mais am nañ ci moom yaakaar ndax xolam ak dëggoom ak mën nitam li ñu mën a seede ci moom mooy ku mënoon nitam la woon Gaston moom bu xëyee suba ba ngoon ci problème mu jàmbur lay dox bu xëyee suba ba ngoon ci lijjanti nit ku am jafe-jafe lay nekk bu xëyee suba ba ngoon ci xool kan moo nekk ci xat-xat mu dox ci wax ci muy famille muy ci sa wàllu liggéey ci sa wàllu lu nekk man yàlla dafa defoon dama amoon nag moom relation yoo xam ni daf ma daan taxaw ci lu bëree bëri ci lu nit ñi xam ak lu nit ñi xamul lu nit ñi yëg ak lu nit ñi yëgul dañ daan échanger saa su nekk di waxtaan bu mu tëddee feebar dem naa ba France seeti ko fekk naa ko fu nekk seeti ko parce que relation boobu laa amoon ak moom maa ngi koy jaale jabootam yëpp di ko jaale suñu frère Makan Mbengue démb bi mbir mi xewee gëm naa ni man maa fa jiitu nekk fa ak moom nekk ak njaboot gi yëpp ndax dëj bi ñun ñëpp ñoo ko bokk Gaston suñu papa la woon suñu xarit la woon kon bokk Sénégal yëpp ñoo ñàkk ñu leen koy jaale wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Sénégal a ñàkk yooyu aussi ñàkk nga ñu leen koy ñaanal bu baax a baax dégg ngeen kàddu yooyu nga xam si ni moom mooy Aziz Aly Ndiaye kàddu yi nga xam ne wax na ko. man te ñaar laa téye xaw ma ban laaj ñaar laa téye. ki nga xam ne moo nekk Gaston mu nekk nag loo xam ne nii rek la nit ku nekk amul ku dul nitam te lii day firnde rek ne Aziz ak Baye taxawu nañ seen waajur di Gaston Aziz mu ngi noonu ci biir ndeysaan génnul moo bàyyi ñu ci biir oto ba xam naa du yàgg dara ci ay waxtu dinañ génn su ko defee rek ñoom ñu jàkkaarloog presse bi indi ay kàddu seede ci ki fi génnee di seen waajur di seen mag di seen lépp di Gaston Mbengue moom mi nga xam ne bokk na ci ku njëkk a laaj ay millions ci làmb Sénégal tey mu mel ni axlu làmb nag am nañ lu leen métti promoteurs yi am nañ lu leen métti ndax moom doyen la woon ci làmb Sénégal Aziz mii rek nekk ci biir oto bi ak rakam. moom day monté nii quoi c'est bon alors bokk internet bi ñu ko ni nga ko gisee ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy hôpital principal. Donc précisément ci morgue bi pour assister levée du corps bu suñu papa Gaston Mbengue nag nekkoon nit koo xamante ni vraiment apporté na lu bari ci sport Sénégal surtout ci lamb particulièrement def ci lu am solo ba ñu tuddee ko le Don King de l'arène moom moo fi bàyyeekoo nag ni démb donc juste après combat wu ki nga xamante ni mooy
mooy Bombardier ak Franc fële ca arène nationale ginnaaw gi rek la ñu gis ndeysaan presse bi ku nekk di yuuxoo ko jooy ñu xam ne nag vraiment am na lu xew ci la ñu laajee ñu ngi ñu Papa Gaston moo fi bàyyeekoo ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko d'abord xare ko aljana wooyu ko suuf ci kawam mu nekkoon nit koo xamante ni vraiment li ñu gën a remarqué ci moom mooy ak dëggoom ak nangoo liggéeyam ndax koo xamante ni vraiment dafa jugee Louga ñëw Dakar dëggal boppam te bi muy ñëw dëgg ngeen histoire am indiwul dara reyante ba nekk fii ba dégg fi daal yi donc kooku mérité na hommage bu nekk fii ci réew mi ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko vraiment xare ko aljana mais li ñuy gën a retenir ci moom rek comme ni ñu ko waxee sànq mooy sa franchise ndax dëgg moom lu mu tàng dina la ko wax donc ñu ngi ziar bu baax Fadel donc mu ngi noonu image yaa ngi noonu ngeen di gis donc Malick dugg na suba mais man damay suba sa waay man dama war a ànd ak moom ci kaw li may woo sax ma léegi wuli jërëjëf wax internet bi impro ñu ngi leen di sant bu baax di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un tey ñu ngi fii ci hôpital principal David Koor suñu papa Gaston Mbengue ñu koy waajal yoon bi ca kër dëggal ba tey ñu fekk kenn ci doomam ñu ngi jërëjëf non Thiam nee na 2 minutes la ci wax. soo bëggee 2 minutes mën naa ko def. waaw te yow nan lay ñu di filmé pare bi ni yow ngay dagg.
ngay teg foofu